auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen itam di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ciy séddu ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama te yéwénal ay mbiram ci zaahir ak ci baatin. gannaaw ñuy wax dara balaa ñuy wax dara ngeen jéggal ma li ñuy njëkkee mooy ñi oo di ñuy wax ne dañuy yéex a jot ci faral jotaay bi ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax waaye di wax ne képp koo xam ne bëgg na ay leeral ci vidéo yi wala yeneen vidéo yi ñu dugal mën nga ñëw oo ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 comme ni ngeen ko gisee noonu benn numéro rek lañ am moo tax léegoo léegi jot bi dafay gën a jafe ndax benn loxo lañ ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax di wax ne appel yi lu mu bëri message yi lu mu bëri amul kenn koo xam ne xaadi nañ la wala kenn koo xam ne jéppi nañ la li ci am mooy dañuy am ñeewantal sax ci ki ñuy def loolu di am fonk ci ay mbiram ndax nit ki bu fekkee ne dafa lay oo waxtu wu nekk li muy tegtal rek mooy yaakaar gu mu am ci yow yaakaar googu nag léegoo léeg jot dana tax ba duñ ko mën di ko respecté ñi ngi ciy jéglu di ñaan yàlla képp ku ñu oo ndax sa aajo yàlla na yàlla faj sa aajo boobu nga jot ñu ak nga ñàkk ñoo jot yépp di wax ne tey nag li taxoon tey ñu ñëw indil leen li leen indiloon tey dañ leen indiloon nopp boo xam ne ngir defar diggante la ngir defar diggante ndax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy wax ne dañoo am moo xam seen jëkkër wan leen ginnaaw wala seen soxna wan leen ginnaaw bari na loolu lu koy waral mooy làmmiñu nit ñi di ci dugg wala nit koo xam ne dafay am xaritam boo xam ne bëggut sëy bi am wala mbokkam boo xam ne bëggut sëy bi am lii nag li ko tax a jug lenn la mooy defar sëy bu yàqu ak itam fexe ba nit ki nga xam ne moom nga nekkat ci biir néegu sëy mu génne yeneen tànk yoo xam ne wanu la ko woon seen diggante delluwaat mel ni melam wa ilaa bu fekkee ne am nga koo xam ne gis nga ko mébét ci moom mbir takk tam am ay jafe-jafe am ay lënt-lënt moo xam famille yi di nangoo ko bañ ci ay géer la géwal la moom boo defee lii insha allahu sëy bi dana am te ñoom ñi ci doon wax ñëpp seen làmmiñ dana dem ci sëy boobu te cat dootu ci man dara insha allahu képp koo xam ne jëfandikoo nga secret boobu li tax nga jëfandikoo ko da nga koy gis ndax secret bi mbir la moo xam ne du jaas waaw képp ku jëfandikoo secret bi rek da nga ci am résultat sa diggante ki nga ko def dana mel ni mburu ak soow loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana wax déedéet amul benn werante te secret bi nekkut loo xam ne luy mooy la du mooy boo ko defee rek gis ko ndax ñi ñuy faral di jàmbat ay dëddale di wax ne dañ leen a dëddaleeg seeni jëkkër dañ leen a dëddaleeg seeni soxna dañ leen a dëddaleeg seeni patron dañ leen a dëddaleeg seeni yaay dañ leen a dëddaleeg ndey ak doom sax léegi dañ leen di dëddale ci nit ñoo xam ne li leen itteel dara itteelu leen lu dul mbon ak yàq diggante boo xam ne gis nañ ne mbaax mi ngi ci loolu képp koo xam ne am na soo jëfandikoo secret bi sa diggante kooku dana mel ni xar ak boromam insha allahu ndax sëy yi ji am jafe-jafe bëri na lool da ngay gis ku takk soxna def ci lu nekk ñëpp di wax xew bi mu ko xewal ñëpp di wax li mu ko may waaye bu doxee ñaari at da ngay gis ne ay jafe-jafe rek ci la ñuy nekk lu ko waral mooy ku jigéen ki buy wax ju neex jëkkër ji dafay mel ni ay xuloo moo koy ñëwal mu soppali ko xuloo wa ilaa yow mu góor ki boo jigéen di wax ju neex sa soxna mu mel ni ay xuloo moo ci am ba da ngeen di faral di tas ci ay tas yoo xam ne ay wax yu ndaw lay nekk wax yoo xam ne kenn du xam lan la wax joo xam ne da ngay dem ba sa sëy tas ba noppi sax nga soog di wax ne waa man lan moo tas nii sama sëy ci wax yoo xam ne du dara coow bëri na ci biir néegu sëy yi coow yi bëri na ci biir néegu sëy yi jafe-jafe yi bëri na ci biir néegu sëy yi te li koy waral mooy ñàkk aar sa sëy jigéen ñi aar leen seen sëy yi tas sa gut fi mu ne sëy yi tas nit ñi di ko gis nii sëy yi commencé gut a tas dana commencé tas ca kanam lu ko waral ci ñetti mbir la aju mbir mu njëkk mi mooy jigéen ñi aaruñ seen sëy ñaareel bi mooy dañuy def kuñ gis rek dugg ci te néew diggante buñ seet ñetteel bi mooy sëriñ yi nga xam ne dañuy faral di triyaane nit ñi ñu mel ni man dañoo bëri moo tax jigéen ñëpp ragal nañ kenn utatu ñaan yàlla te ñaan yàlla képp ku ko bàyyi
ci sa digganteeg ci sa bérébu liggéeykaay ak fa ngay jàngee ak fépp ku bàyyi ñaan yàlla rek dimbalal yàlla bàyyi la. ku bàyyi seet istixaar di xool say mbir fu mu toll xool sa biddiw fu mu toll ndax sa biddiw bi ànd na ak biddiw nit ku ko bàyyi rek say mbir yëpp lëndëm na. te loolu lu ko waral mooy jubadi gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy faral di def ci wàllu sëriñ nit jox la alalam nga jël ko lekk ko. ñun de ñu ngi lay wax secret bii nga xam ne moom la ñuy joxe képp ku ko mën a defal sa bopp oo ñu dina ko defarloo ñi ngi ñaan yàlla boo ci am ndam ak loo ñu mënta jox nag ñu ngi lay ñaanal yàlla boo ci am ndam képp ku ko mën a defal sa bopp defaral ko sa bopp sax bu ñu oo képp ku am koo dendal ku ko mën a defar jox ko mu defaral la ko jarul nga ñuy oo. ngeen déggee ko noonu secret bi nga xam ne moom lañ leen indil tey comme ni ngeen ko gisee secret la boo xam ne ñi ngi ko liggéey ci bismillahi rahmaani rahim. ci bismillahi rahmaani rahim lañ ko liggéey ko ci li nga xam ne maanaam moom mooy muhammad ak arrahman ak arrahim comme ni ngeen ko gisee secret boo koy bindee comme ni ñu ko bindee nii noonu nga koy bindee kun bismillahi rahmaani rahim boo noppee nga bind muhammad nga ubbi ñaari miim yépp muhammad ngay def ubbi ñaari miim yi boo ubbee ñaari miim yi insha allahu rabbihi nga bind arrahman ci miim bu njëkk bi bind arrahim ci miim bu mujj bi waaye nag da ngay ubbi li nga xam ne maanaam moom mooy miim yépp boo noppee nga def ci li nga xam ne maanaam moom mooy miim bu njëkk bi ci bi nekk ci rahmaanu nga def fa sa tur ci kaw def turu ki ngay nopp ci suuf miimu ñaareel bi itam nga def sa tur moom la ñuy wax nom en français di ko wax ism arab ism la koy wax nga def sa tur ci kaw def turu ki nga xam ne moom ngay nopp ci suuf boo noppee insha allahu rabbi da ngay ci def ñaari yoon ndax comme ni ngeen ko gisee yéen a gis ñi ngi jëfandikoo dëru bopp mbëtt ngeen jéggal ma bopp mbëtt ngay ut bopp mbëtt boo demee si ñi nga xam ne ñoo koy jaay da am nañ ko ñi ngi koy jaayee ñaar téeméer wala ñeenti téeméer bopp mbëtt loolu lay jar boo ko utee da ngay bind ñaari exemplaire bu njëkk bi da ngeen koy lem dugal ko ci boppu mbëtt bi def ko téere takk ko ñaari fan téere nga koy def téere ndigg takk ko ñaari fan suul ko foo xam ne waxtu wu nekk dafay tooy exemplaire ñaareel bi da nga koy jël nga ut parfum ak sunguf bu ñuy wax timin moom ngeen di gis noonu timin nga jël ko boo ko jëlee nga def ko saafara ut ci parfum boo xam ne amul alcool nga def ko ci nga sangoo ko ñetti fan insha allahu rek képp koo xam ne def na ko comme ni ñu la ko waxee bu soobee yàlla ak yonent bi sa diggante ki nga ko def noonu dana mel ne xar ak boromam diggante bi dana defaruwaat bu yàqoo dana defaruwaat bu fekkee dafa nekk ci tànk yàqu dana defaruwaat te kenn dootu man dara mbindeef mu am làmmiñam di làmmiñ comme ni nga defee dugal ko ci bopp si ndax boobu suul ko képp koo xam ne daf ciy waxam noonu lay ñàkk nit ñi ko nekk déggee képp koo xam ne da ngay jug di def ngir yàq lépp lu mu def ci kawam lay këpp insha allahu rabbi ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla may ñu dégg may ñu topp yàlla musal leen yàlla ñala feesal suñu seeni xol ak suñu xol ba mu fees dell ak yàlla te feesal seeni poos ak suñuy poos ba mu fees dell ak xaddina ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla asalaamaaleykum